rasulillah dañu wax ni l'islam ba muy tàmbali badaa gariban booba dafa tàmbali ci tumuranke ñépp tumuranke jullit yi boo leen dee lim booba doo lim téeméer wala ñaari téeméer waaw jullit yi boo ba nga leen di lim booba doo lim téeméer wala ñaari téeméer yu mat l'islam ñëw ci tumuranke gu bari ñi noonu l'islam bari lool lool ñi noonu l'islam bari lool waaye taxel seen xilla boobu seen néewaay boobu am force boo xam ni yàlla la leen l'islam ba ñu fi ñu bëggoon àgg fi jamono di dem ba jullit yi ëpp te yonent bi waxoon na ni badaa gariba wa sa yahudu Tuuba jamono bii ñuy wax ci Sénégal jullit yee ñi dul jullit ñu ëpp jullit yee ëpp bil adadi jullit yee ëpp ci lim waaye ci jëfandiku safaan bi moo am lu tax jullit yi ëpp ba pare des ginnaaw ba mënatuñoo yëkkati kàddu yàlla def ko ci xelu nit ñi ak xolu nit ñi ba ñëpp redressé wu wàttegu ci yoon waaye koo wax mu ne la éducation de base amatul yar amatul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo man alladi tawalla tarbiyatahu sallallahu alayhi wa sallam kan moo méngoo woon yaram yàlla ba mu ne rab addabani fa ahsana ta'dibi ñun ñëpp ñu war a xool ni ki ko yónnee ko yar ba mu jaaxal ñëpp te royloo wuñ ñu kudu rasulillahi royloo wuñ ñu Seydil Hadj Malick royloo wuñ ñu keneen ñun ñu royloo rasulillahi moom laaj nañ ko mu ne Cheikh Ahmad Tidiane day mooy sama sëriñ waaye borom ndayu mbill gaag ma royloo Sayyidina Muhammad waaye ñu dem ba jullit yi li ma wax sànq rek di ko wax ak sama mbokk ne benn waay nee na lam yabqa min as-salafi saalih illa al asma turu mag mi rek a fi des waaye diine bi fi des li ñu leen tuddee diine nekk ma wax léegi tooñ sama mbokk ma leen di ko na nga tudd mu ne ma Abdoul Aziz la tudd ma ne la man nu ma tudd te sëñ Babacar musta teg bët jigéen ju ko lewu Abdoul Aziz benn xissaa ngi ci bu tuuti ku ko yàlla boole loon ba dindi ko muy sëñ Babacar ñu ne soxna si ñëw ni daf ko soxla mu ne cëy wala rek ñu julli timis ba pare mu ne nee leen soxna si na ñëw booba groupe ba fi am soxna si yéeg di dem ci kaw coupure am groupe bi coupé mu wax ak sëñ Babacar bay génn làmp yi tàkkaat moo tax ku ragal yàlla lépp ragal la waaye ku ñeme yàlla ragal lépp bu fi melentaan duggoon tey nit dootul am jàmm yaa ngi fëggatu te dara dugg bu ko defee nag ñu déglu Bachir bu baax ndax dañoo toll foo xam ne fii il faut ñun ñëpp kenn ku ci nekk déglu ko bu baax xam ndax yow ci l'islam nga nekk wala nekkoo ci l'islam waaye waxuñu rek nañ ñëw tey ñu nga kër Serigne Mbaye ceeb bari na ceeb ñëpp a koy lekk waxtaan ñëpp a koy def waaye dañu toll ci jamono boo xam ni dafa laaj ñun ñëpp góor ak jigéen kenn ku nekk xam fa la yàlla teg ñu defaraat jikko yi jàkka yi fees na waaye fees goo xam ne gi kafu sa is waaw loolu fi nekk ko defee kaas fin makul jàkka yi bari na waaye Abdoul Aziz kenn julleetu ndax maa ngi gis ci Saïd Ramadan al-Bouti mu ne salaaxul ummati fi iqamati sala réew moo fekk dem fekk ñu defaru jullee leen defar ñun fu ci toll salaaxul umma fi iqamati sala
wasalaam farqun bayna mu ne nag hunaaka farqun bayna iqamati salaati waaw hunaaka man yusalli wa hunaaka man yuqiim tabarakallah kon waxtaan wi du ma ci guddal aqimi salaata tarafayin wa zulafan inna alxasanaati min ci mel Bachir inna alxasanaati yudhibna sayyi'aat li rafet day fii jële lu ñaaw yi te ñun suñu sayyi'aat day yokk xaw ma ci lu Bachir nar a waxtaan waaye dama am garab bu may jël bis bu nekk di gën di feebar te garab gi mooy faj feebar bi ma dal maa ngi koy jël waxtu wi may wax waaye feebar bi day yokk nu may def ma bàyyi garab gi ma bàyyi julli inna salata tanha wal asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ci boppam daf ci war a wax te mu wóor ko ni lii yàllaa ko tere moom mu wëlbatiku di defal ñooñu intervention fu ñu jëm ñi sàcc sëriñ bi taxaw di leen defar intervention ñun fu ñu jëm kon ngal la nun kon ngal la nun xaj sidi comme que sëriñ bi moom moo fi nekkal yàlla te fati seydina yonent bi nee na walaw anna fatimata bintu muhammadin saraqat la qataat seydina muhammad yada léegi sëriñ bi am koo xam ne kii taalibeem na sàcc na alalu jàmbur mu taxaw di ko defal intervention pour ñu bàyyi ko kon fu ñu jëm bu ñu tëjee nit mu tooñ sëriñ bi defi intervention sama taalibe kenn du ko tëj kon la mu sàcc yow la ko jox mucc mënut a mucc te bu kanam xoolal rek Seydina alquda lañ ci wax attekat yi ñaata lañu ñett ki ñu jënd mu atte lu dul dëgg fu mu jëm sëriñ bi lan lañ ko def dañ ko jënd wala dañ ko la mu bàyyi loo nit ki kii dafa def lu dul yoon mu bàyyi ko mu dem mais Sénégal bu dox ngeen baal ma xam sàcc bu mag mooy fat sàcc bu ndaw sàcc bu mag mooy fat sàcc bu ndaw waaw mooy kon sëriñ si ñooy sàcc yu mag yi non neexu la wax mooy li am mooy li am sëriñ boo xamante ni bii sa cër ci yàlla wala dogal la cër ci yàlla mi ngi aju ci enveloppe bi nga koy jox ana ngor ak diine te soo waxalee yàlla ñu ni dafa tàng nga dem ba aada bëgg la tënk ana yàlla kon te li nga doon wax ni ñuy sàcce dafa ëpp te ñi waroon sëriñ si tey ci waxin dañoo waroon nekk antivirus lañ waroon nekk mais ñoom ñoo mujj soppaliku di ay virus mooy li am ku ci nekk ni nga gëmee sa sëriñ soo ko gëmee woon yàlla kon mbir mu du agsi fii te ñàkk fayda mënul weesu nga jàpp sa bopp jaam ba noppi di ko jiiñ keneen jaam bi dafa war a goreel boppam ci boppam soo goreelee sa bopp ci sa bopp amatul keneen ku la mën a takk njaam xam ngeen ni li sëriñ bi wax dëgg la waaye tey jii képp ku fi waxal yàlla tege nañ la ko te mel nag da nga nekk gaana goo xam ne bara soogoo li neex nit ki ak ki ko neex moo fi am suñu demee ba nga xamante ni bii fii mu nekk nii li sëriñ bii dunde wóor na ko ci li ëpp la muy dunde lu ñu sàcc la di ko ko jox ñu lay ger nga xam ne ñi ngi lay ger si nga jël ger googu nooy goreetee ku mënul gore sa bopp ci sa bopp nooy goree ci kanamu nit ñi tey jii am na benn gàmm wax naa ko fii gaañi mañ leen yéen ñëpp fu ngeen nekk ñu ni ma tiwaawoon may leen seen sëriñ yi ndax xam nañ ne yéen a ngi ci dëkk bi sant leen yàlla bi leen yàlla booleeg koo xamante ni bi wanu leen boppam yàlla la leen di won te lim leen di won yoon bi mu ànd ak yéen moo leen ci jiitu nit du nax boppam
waaye loo wax rek ñu naan alaaji Malick wala nangam ak nangam te saa boo sukkee ci xabroom jàngal ko fukki xul wala ak benn ku ñuy ñaanal ku nekk matle woo da nga manqué le ndegam ña ñu gën fuuf ñoom ñoo manqué le ñun fu ñu jëm te lii docteur Bachir doon wax Serigne soo demee américains yi am nañu léegi seen version alquran seen kaamilu bopp demal léegi ci Google nga googale ko ki ferul iji foofu lay jàngee alquran te fañ fay changé mooy ruuxu alquran waaw soo demee Arabie Saoudite gi ngeen jóge bërki démb fan nga foog ne seen xutba fa lay jóge xutba yi ñuy xutba alxaramul makki alxaramul nabawi yan xutba yi fan lay jóge ña ngi koy diriger ñu ngi koy rédiger ca State Department d'état ñoom ñooy joxe li ñu war a xutba xoolal si nan la def bi mu ñëwee Azhar imam yëpp ñi ngi demaat naan dañ leen di former nii ngeen war a xutba soo demee fi mu nekk nii imam bu Azhar yëpp seen xutab yi ñu war a def kulla yawmil jumaa ña ngi koy jëlee ca qasru riasi te américains yi ñoo leen ko dicté waaye loolu yëpp sax mën nga résister mais li gën a métti ab sàmm su soppalikoo till fu ca la muy sàmm fu mu jëm nga xool tey dafay dem ba ci biir kër gi suñu gisee ku fi taxaw di waxal yàlla say kilifa yi la waroon encouragé ñoom ñooy laqatu ci biir néeg naan dafa tàng li mu wax kenn wax loo ko mooy li am bi waaye nag amu fi kenn koo xamante ni bii di nga daj lu bàyyi Abdou dajul woon amul te ñi njëkkoon di ko fakkastal mooy ñi ko waroon dëgëralal tànkam waaye ba mu gëmee la mu gëm alhamdulillahi rabbil alamin si kon yàlla na la fi yàlla yàggal si te yàggal ñu fi ñun ñëpp li ngay jàngale leer na ndax yaa ngi ci jiitu te njàngale mi gën ci njàngale yi du làmmiñ ubbi làmmiñ rek di wax da ngay jàngale by action waaw jëfal rek mais ab sëriñ su la mënul wàllu njub matul sëriñ wax du wàllu kenn mais jëf mën nga ci wàllu ku la neex ngeen baal ma xaq waxtaan wi moo ñu yóbbu ci loo xamante ni bii dañ ñoo xasanal dañ ñoo wokkal fu doon xasan ñu yëg wokk bi ni mu neexee ñu koy sant yàlla ci liñ doon yëkkati ndonte ne sax yellul sa kilifa toog waaye ñoom ñoo ñu ko jàngal Abdul Aziz li nga doon way sànq lan la sang bi wax ca ka ko sànq waaw Seydina Muhammad rek te su ëllëgee day mustu ci yow comme seytaane yaa ci boole sa bopp fagil dugg wa baabu xam nga kii bi am du la bàyyi nii la sëriñ bi mel du la bàyyi ci wax yoo mënul comprendre te doo ko leeral sa bopp ba mu leer waaye li ëpp nag ci ñi ñuy tuddee sëriñ laa wax man tuddewuma leen sëriñ dañ lay sànni ay wax la ca doon njariñ doo ko mën a génneel sa bopp te ñoom duñ ko jëfee te liñ lay wax sax amaana yow ñi dof ba réer yaa leen ko gën a gëm soo nite woon rek jariñoo ko waaye ñoom ñi dof ba sànku kuy jommalaate di jommalaate ba kenn desul ku dul sa bopp soo jommalee sa bopp ku lay wéral ngeen baal ma xaq Thank you.
ko la béyk mu ne boo ma bëggee jëriñoo salaam Cheikh Al Hadj Malick bul toog ci sa lal doom. bu toog sa lal doom. waaw bu jàpp ñu ne ma toog jàppal ni Cheikh Al Hadj Malick sa sëriñ la kon nag say sëriñ la. tabarakallah wax ci yu bare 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 par ñoom nag ñu ñëw defal ma ko kon yàlla na ko yàlla fay. ñuy sant mbokk yi bu baax a baax sunu mag sunu kilifa bi sunu lépp di Alxaaji Moustapha Cissé samedi 8 novembre lay def gàmmu boobu ñu ngi leen ko yégal yéen ñëpp di ci invité ñëpp nag fa tabarakallah. Bachir laal na fi tomb yu bari tomb yi bari na waaye bu ñu xamoon hadaf bi tax ñu neen planning familial jullit ñi lañ ko defloo waaye defloo wuñ ko ku dul jullit bi nañ wax ni nañu ko def waaye defloo wuñ ko ku dul jullit. boo demee ci Mouhamadul Ghazali am na benn xale bu ma julli benn téere ñoo bindoon li ma la lii man li ma ko mooy tahrimu tahdid nasli ci kanisa tahriman baatan mi ngi compter képp ku ko def mab'ud an rahmatir rabb képp ku ko def dañ lay génn ci yërmande yàlla te nañu forcé ba jullit yi di ko def nañ def tashjii muslimina pour ñu def tahdid nasli pour jullit yi mën a manqué ndax dañ ñoo la jël bokkul ak bu maltos bi dafa indi ay problème yu baree bari xam nga moom mu ngi dund diggante 1766 ak 1834 di borom xam-xam ci wàllu koom-koom dëkk Angleterre bi mu ko defee mu ngi ko njëkk a def 1798 waaye bi ñu demee ba 1833 benn docteur bu ñuy wax Charles Norton moo ci njëkk bind benn téere pour ñu essayer ko ci dëkk jullit yi duma wax lépp waaye na ngeen fexe ba xool benn congrès bu ñu mës a def 1927 Genève na ngeen fexe ba gëstu bu ngeen ci paree ngeen dem Rome 1931 beneen congrès lañ fa def pour affaire rek limitation bu ngeen fa jógee Berlin la ñu dem 1935 def nañ ko fa amuñu réussite ñu former benn ay union bu rëy pour rek xool ni nit ñi di yokkoo nan la ñuy def ba wàññi ko ñu dem ba 46 mënuñoo réussir ñu jógee 46 dem ba 1951 ñu ngi ko defee Suède la ñu njëkk a defee Tanzim bàyyi tax biñ ci jógee ñu demaat 1955 Tokyo ca Yabaan foofu lañ ko defee mais bi ñu demee ba toog ak ñi nga xam ni koom-koom rek leen tax a jóg dañuy wax ni inna al iqtisadiyina al mudrikina al fahimina alladina la yuqarriruna anna an nasla fi datihi sarwa waaye jullit yi li tax ñu leen ko def loo pour ñu wàññeeku la am na kilifa gu fi njëkkoon nekk suñu kilifa nekk ci kanamu réew mi kan la woon lan la woon attention lu mu yéex a nekk France lañ ko defee mais nekk ko dañ ko war yóbboo France dañ ko def muy chrétien mais nekk woon chrétien gaa ñu formé ko foofu ba def ko njiitu réew mi pour mu yàq l'islam mu signé ak ñoom accord yu bari ni mënul def mais dana fexe ba 90 yi léegi nekk ay ñu dul ay jullit au lieu 95% lii ma leen di wax mu ngi ci tayaaraat masmuuma anwaaru jundi yi moo ko def ku ci dellu di nga ko gis foofu lañ ko joxe yu baree bari mu ne dana fexe Sénégal li ñuy tudde jébbale jabar danañ ko bàyyi na xale yépp nañ leen ubbil bunt ñuy fo ba kenn kuy jël sa jabar dañ naan dafa sàcc jabaram waaye kenn dootul dégg ni tey day diw tey lañ koy jox borom këram ah fu ngeen ko déggati fexe na ba mu am neewoon na itam ci réew mi boo demee ci téere boobu ma lay wax ci réew mi dana fexe ba benn jigéenu Sénégal li yàlla ni nañ ko sàng danañ ko dàq ba kenn dootu ko sàng
neewoon nag kilifa yi dana fexe ba du ñu juboo du ñu ànd nekk benn kilifa yi diine yi mu nga ci téere ba nee na nañu def taxdiid nasli bi daawa infijaari sukkaan nañu wax ni dañuy def limitation pour wane ni Sénégal nit ñi dañu ëpp yi yëpp wax la mu ne dana fexe ba Sénégal dootu ñu fi attee alquran nee na dana fexe ba Sénégal xale yi dootu ñu mokkal alquran danañ fexe ba baxwul quran yi ci suduru shabab danañ ko effacé lii wax na ko li mu wax bari na ci téere boobu dama ko xool ba seet ndeke moom tudd nañ ko Égypte benn école c'est bon benn université lañ ko tudde ndax liggéeyam bu bon a tax ñu am liggéey bu bon bu mu fa defa tax ñu am te neewoon na dana fexe ba julliti Sénégal yi dootuñu lekk lu riba rek la ñuy dundee kon àgg nañu ci riba bi kenn atteewatul Quran jigéen ñi soratuñu kenn ku weddi loolu nag man boo ma toppee ma jox la téere bi nga xool 1978 nag wax na benn wax boo xam ni ci Sénégal jaaxal na ñëpp nee na suufu Sénégal yi nañ fexe ba jox ko ñu dul jullit lii ngeen di tuddee naan mariage pré xam nga wax nañ ko depuis 1901 15 septembre 1901 ni képp kuy jullit nañ fexe ba kenn bañ laa takk ci temps boobu mais amul beneen diine boo xam ne bii sañ ngaa toog takk jabar jigéen bi am 20 ans yaa ngi tàmbale ci 11 ans jëm 10 ans foofu la ñuy tere takkee jabar bi te loolu yëpp ku ñëw dinaa la jox téere bi nga liir defe naa war naa la ko te joxe nañu résultat te àggaguñu dem nañ ci million ñëm religion dominante mooy lan lu ngeen ci yër yaa ma ko wonoon catholique christianisme moo ëpp Sénégal jullit yi dañ leen di yemale ak animiste yi waaw ci téere ba mu nga ca joxe nañu résultat te amaguñu fi ñu jëm kon jullit la ñu bëgg ñu wàññi dañuy fexe ba 65% fii ci dëkk bi ñiy yor nit ci wàllu docteur yi bu ñu nekk ay jullit lii tax ñuy taxdiidu nasl ñi naan limitation ñii naan espace ñii naan bañ naan mag ñi liñ daan bootal nit lan bootaale kañ lañ ko daan def ban waxtu lañ ko daan joxe ku neef lañ ko daan jox ci ban waxtu bu amee doom ba pare waaye fi mu toll lii ñuy bañ laajal Mansour Kane yi liñ fi indi ci garab yooyu yëpp séddale nañ ko ba jeex na ñu ngay defaat commande séddale garab yooyu yëpp Basir dugal nañ ko ci dëkk séddale nañ ko ba mu jeex ñu ngay laajaat commande pour ñu dolliwaat leen suñu doom yi la ñu bëgg ñu yàqu kon nag li tax ma leeral ko ni leen hadaf bi mooy Senghor dafa wax ni nañu fexe ba julli di dootuñu accès ci yenn place yi bu ñu amati accès ci place yi nga xam ni ku fa dem di nga am liggéey di nga tedd am na yoo xam ne nag ñemewuma ko wax am na yoo xam ne ñemewuma ko wax waaye xam nga la ci gën a yées déclaration di gën a yées fexe ba def ni des mauvais te it dafa waxoon ni école publique yi dana ko yàq dana fexe ba école publique yi yàqu nañ fexe ba école privée yi ëpp doole bu ko defee soppi gi ñuy bëgg soppi xale yi te loolu dafa wax ni nañ fexe ba jigéen ñi ëpp ci ndax jigéen ñi gën a neex a soppi góor ñi lii nag dafa xat am na yu bari dama ko joxoon sama xarit bi danaa ko delloowaat ko mais yii yëpp bu ngeen ñëwee ca fële ca fële dana am ñoo xam ne dootuñu leen jiite mu
man Bachir nekkut Mouhamad Abdou franc-maçon bett na ma. nekk Mouhamad Abdou franc-maçon bett na ma. nekk Jamaluddin Afghani franc-maçon bett na ma. xaafis nu mu tuddati xaafis Ibrahim. nekkam ko bett na ma. dañ leen taf. ñëpp dañ leen taf. waaw waaw. ñu nekk seen gannaaw. Sidi am na ay téere yoo xam ne Abdul Hakim Mansour. waaw moo ko tudd. Bachir def na ci yoo xam ne dama ci. ñemewuma ko tudd. bu ko defee nag ñun ñëpp góor ak jigéen. ëllëg ñu pour waxtaan pour nekk sëriñ déedéet. maa ngi man damay def fu ma toll léegi dama naan sëriñ ak taalibe ku ci yilif morom. ah sëriñ xanaa kon waxagoo lu leer. Abdou Aziz ku ci yilif morom waaw ah ku ci yilif morom ah dafa am ku muy wax bu amul ku muy wax fu mu ko jëme ah kan moo feeñal sëriñ kan moo feeñal taalibe ku ci yilif wala ñett yi kii maçon la kii architecte la kii borom xaalis buy tabaxlu la ku ci yilif ah mais mënul tabax sëriñ mënul tabax mënul def ah sotti na de. ah ñu sotti na de. kon jàppalante fi nekk jàppalante moo fi nekk jàppalante fi nekk ñun ñëpp ñu bokk ommatu jàppale suñu bopp defaraat suñu njaboot. Senghor waxoon na di ci fukki point yoog ñaar ni dana fexe ba média bi dootul baax. journal bi baaxatul. rajo bi baaxatul télé bi baaxatul. waxoon na ko lépp baaxul te dama gis ci islahul mujtama ci xadiisu kullukum raa'in ki koy sharxa bi muy sharxa ba ak ci journaliste dafa ni kenn ëpp ko problème ndax xel yëpp day soxla ko ku xëy yaa ngi bëgg déglu information wala nga liir ko wala nga seetaan nee na kooku nag war naa xool position ci àdduna ndax xel yëpp ay xëy soxla ko la mu cay def war la ko seet bu ko defee nag ñun ñoo mën a dimbale suñu bopp niitaat suñu bopp bu baax seet ndax ñun ay jullit lañu xoolal bu demee ba Maroc gii ku fa tëdd kan Cheikh Ahmed Tidiane ku fa tëdd ay ponk la fa tëdd ñu dem bay wote ni nañu li ñuy bay pour di ko sàngara di ci génne nañ daganal yamba nañ bay yamba yii yëpp dafay ñëw Sénégal li ñu bëggoon wax yëpp guddi na waaye ñu sant ñëpp ma jox Sidi Ahmed nag mu sànni ci ay kàddu tëjal ñu ñaan gi Abdou Aziz tey lañu gën a soxla julli ci wàññeeku de ca biir wax ja mu ngi naan bu benn koo xam ne kii bokkoo ci lislaam bul nangoo joxe sa kër di ko luyee jullit boo tabaxee immeuble bu ko fa sàkkal bitik mu nga ca xale yi gis nañ ca lu bari surtout benn téere bi nu mu tuddati ya rasulallah ah am na benn téere alshabab nu mu tuddati alshababul muslima ci lan ci taxaddiyaat yoo xam ne fi muwaajahati shababil muslim taxaddiyaat bu Abdullahi Alawan waaw bu ko defee ñun ñëpp ñu àndaat bu ñu ànd rek ci conférence ba neex te man damay faral di laaj Bachir dañ ni kalimatullahi hiya al-ulya kalimatu alladina kafaru kalimatul muslimin fu mu nekk baatu yàlla nga ca kaw baatu yéefar yaa ngi ci suuf ñun sunu baat ñun jullit yi fan la nekk
kalimatullahi hiya kalimatul ladina kafaru ñu sàggan ba ñu def ñu pays laïque te ki ci gën a yées mooy ci gaañ yi jëloon def ko matériel boo xam ne moo leen doon liggéeyal diggante Angleterre ko jëloon France ak fan ñeenti pays la de waaw ñoo jëloon Atatürk ba mu fexe ba dindi lu ñuy tuddee miraas ak yëpp mu dindi ko fexe ba dindi jàkk yëpp def ko ay école fexe it ba kenn dootul nodd ci baatu arab ah mooy xutba yi ñuy def ñu luñ koy waxe loolu yëpp pour fay kalima arabia la bu ko defee nag xale yi ñu ngi ñaanaat bu baax a baax maa ngi koy wax ak Mor sànq ñu góorgóorluwaat delluwaat ci téere yi bu baax am fu ñu sukkandiku ndax boo bëggee ñu ngi ñëw boo bañee ñu ngi te nag wa aiddu lahu mastataatum min du force bi rek jàng mi ci la bokk ndax ñi ñuy songu ñëpp dañ ñoo xam al ilmu quwwa waaw kon nañ leen fexe ba préparer loo xam ne bu ñu dikkee bala ñu naan défendre Seydi Hadji Malick nañ défendre bëgg-bëggu yàlla ndax moom loolu la fi nekkee woon moo tax Alaaji Malick du xaraamal yàllaay Alaaji Malick du daganal yàllaay kon moom su ma ja'alnaaka ala shari'atin min al amri wala tattabi ahwa alladina la ya'lamun kon ñun ñëpp ñu bokk góorgóorlu ma jox Sidi Ahmed mu sànni ci kàddu tëj ba beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mu ne yéen nag xaw ma xam ngeen waaye ñun xam nañu li ñu xam moo di wóor nañu ne mënuñu du xam-xam du am-am du man-man ñaan yàlla ci mbaaxam ak ci yërmandeem jottali ko ci darajay sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak barke sunu kilifa sunu sëriñ bu baax bii toog di sëriñ Babacar Sy bu maam Abdou Aziz yàlla leeralal ñu sunu xel ba lu kàddu gi gàtt gàtt tegu ci teguwaayam mu ne moom de ñeme na koo joxañ moom sëriñ Babacar mii wax ne moom sëriñ la bu mat sëriñ mu ne sëriñ moo di lan jikko la aw dundin la melokaan la aw meloon la comportement la ci wax ak ci jëf ci dund ak ci dundin sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara bu baax di la ñaan nga nangul ñu sunu ziyaar te nga ñaanal ñu it mu dëggu ci ñun dëggu it fa yàlla te nga ñaanal ñu it yàlla nangul ñu ko nee na ñu ngi lay ziyaara di tëbbu ci yow tey jéemoo barkeelu ci sa barke nee na alhamdulillah nee na lii muy bëgg a wax yàlla mat na ci seede nee na kàddu yi muy bëgg a yëkkati lu mu gàtt fas yéene mu ngi koy teg ci sante ko sunu borom yàlla ndax lii occasion la fursa la nee na lii jotaay bii occasion la njaboot a fi daje ay njaboot ñoo fi daje ay mbokki taalibe fi daje ay mbokki taalibe ñoo fi daje man nag dama leen bëgg a poser question lan moo tax tey ñu daje fi mu ne da leen di laaj yéen mbooloo mi yëpp Serigne Sidi Ahmed neen day laaj lu tax tey ñu daje fi ndax mbëggeel la wala cofeel la wala mbëggeel ak cofeel la ndax mbëggeel moo ñu fi dajale wala cofeel moo ñu fi dajale wala ñaar yëpp la ñu boole mu dajale ñu fi Abdou Aziz Serigne bi ne yow la njëkk a laaj sëñ Bachirou Abdou Aziz nee na nga wuyu su ma ni woon tey nee na tey bu waxoon ne ku sopp Serigne Babacar Abdou Aziz na yëkkati loxoom mu gis ku sopp Serigne Babacar Sy Abdou Aziz na yëkkati loxoom mu gis ku ko bëgg na yëkkati loxoom mu gis ku ko bëggit na nga yëkkati sa loxo ñu gis lu tax ngeen sopp ko mu ngi laaj lu tax ngeen sopp ko lu tax ngeen bëgg ko lu taxit ngeen bëgg ko
ñii nee nañ dëggoom ñii ne yóbbu gim ñu yóbbu ci yàlla. mbëggeel ak cofeel lu ci gën a foor. sëriñ bi ne day laaj mbëggeel ak cofeel lan moo gën a foor. wala boole leen ñoom ñaar moo gën. wala nga boole leen ñoom ñaar ndax du moo gën. defe naa ni mooy alaaka bi am diggante suñu borom subhanahu wa taala ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yaakaar na ne ñaar yooyu mooy relation bi dox sayyiduna Muhammad ak suñu borom yàlla. yàlla lu mu bokk ak rasulullah. mu ngi laaj yàlla ana lan la bokk ak sayyiduna Muhammad. ku jurul kenn kenn jurul la bokkuloo kenn. ku jurul kenn jurul la ca dëgg-dëgg bokkoo kenn. waaye dafay jàngale. waaye yàlla dafay jàngale. bi muy defal seede yonent bi fan la tibbee. bi muy defal seede yonent bi fu mu tibbee. ca jikko jëla tibb. ca jikko jëla tibb. kon maa ngi ñaan sama bopp. mu ngi ñaan boppam. di leen ñaan. di leen du ñu ñaan ñun taalibe yi. maa ngi ñaax sama bopp. mu ngi ñaaxit boppam. di leen ñaax. di ñu ñaax ñun mbooloo su mi. ma nee sama bopp. bu nee boppam. ne yéen. ne yéen. génnuma ci yéen. génnul ci yéen. génnu leen ci man. génnu leen it ci moom. ñun ñëpp benn lañ. ñun ñëpp benn lañ. nañu fexe. nañu fexe. tey su ma woote woon. nee na tey moom mi bu woote woon. ne dama bëgg ñu former. ne dama bëgg ñu former. fans club. bu Serigne Babacar Abdoul Aziz. bu sëñ Babacar Abdoul Aziz. ndax ñëpp dinañ ci d'accord. est-ce que ñëpp dinañ d'accord. fans club warul am kees. waaw fans club est-ce que warul am Thiès. kees gi lu koy dundal du cotisation. kees gi ana lan moo koy dundal du cotisation. waaye man laajuma xaalis. mu ne moom laajul xaalis. xam ngeen luy cotisation bi. xam ngeen lan mooy cotisation ci fan yi mbokk yi. man ak yéen. moom ak ñun ñëpp. ku fi jóge. ku fi jógee. ba dellu sa kër. ba dellu sa kër. jëlal juróomi minute. jëlal juróomi minute. fukki minute. mu néew lool. mu néew lool. wala mu ëpp. wala mu ëpp ko. boo àggee rek. boo yeggee rek. yeesalal sa njàpp. yeesalal sa njàpp. julli ñaari rakka. taabudan lillahi. nga jaamoo ko yàlla. wa hadiyatan li rasul. def ko hadiya ci Seydina Muhammad. soo noppee. boo noppee. nga fay sa télé. nga fay sa télé. fay sa rajo. fay sa rajo. ub sa bunt. ub sa buntu. ne man maay kan. ne ana man mii maay kan tey. kan moo ma bind. kan moo ma bind. lu tax mu bind ma. lu tax mu bind ma. bi ma bindee ba pare. bu ma bindee ba pare. yan santaane la waral sama kaw. yan santaane la waral ci sama kaw. lu ma ca war a def. ana lan laa war a def ci santaane yi. lan la ma tere. lan la ma tere. nan laa ko war a bàyyee. ana nan laa ko man war a bàyyee. bi ci mujj. bu ci mujj. moo man fan laay mujj ëllëg. mu man mii sax fu may mujj ëllëg. ku nekk ci ñun rek. kenn ku ne ci ñun. boo delloo. boo delloo. lillaahi. lillaahi. na nga def loolu. nga def loolu mu la wax. muy sa participation. muy sa participation. ci fans club bi ma wax. ci fans club bu Baye Serigne Baye Abdou bii mu wax. xam ni. jataayam. ku ko ronu. li ko war. ak njaboot. li ko war. ak mbokki taalibe. li ko war. ak i wóllëreem. li ko war. ak i bokkam. li ko war. ci réew mi. ci njaboot bi. ci xadra bi. mu ngi ci. suba. ak ngoon. wax ak jëf. ci wax ak ci jëf. Serigne Aliou wax na ko sànq. nee Serigne Aliou si wax na ko léegi. Serigne dëgg. mooy lan. ki lay digal. te du la dugal. lim lay digal. soo ñëwee. fekk ko ci. ci wax. wa amalan. ak ci jëf. lim lay tere. boo ñëwee. fekk na moo la ko gën a sori. fekk na booba moo la ko gën a sori. li may wax dëgg la ci Serigne wala déet. mu ngi laaj ndax loolu dëgg la ci Baye Serigne wala déet. waaye jóge fi rek. ne ah. sunu ziyaar bi tey. sunu ziyaaru tey bi. sunu daje tey bi. sunu tuur ba tey. Serigne waxati na. Serigne de waxati na. waxtaan wi neex na. dëgg la. waaye nañ ko fexee dund. waaye dëgg nañ koo fexee dund. ku ne rek. fas ci sa xol ne. li Serigne bi feddliwaat tey. li Serigne bi feddliwaat tey. dara génnu ci qaala rasulu qaala Allah. dara génnu ci yàlla nee na yonent bi nee na. te moo ñu ci jiitu. te ñun ñëpp moo ñu ci jiitu. man ak yéen ku nekk. ñun ñëpp kenn ku ne ak moom. bu dee juróomi tomb. ku nekk jël ci benn. ñu bokk jël ci benn. jàng ko. mokkal ko. di ko nafar. ba moom. bu tegatee ay nagi bëtam. wala yëg-yëgu xolam. ci ku mu doon ci ñun. xam ni. am na lu ñu appliqué ca waxam ja. mbokk yi ku am lu jafe da ngay jafe. mbokk yi Serigne ne ku am lu jafe da ngay jafe. masul yomb. rawatina jamono bii ñuy dund. samp yi bari na.
ci làmb ji ci làmb ji fi mu ne ñëpp a ngi tuus kenn ku ne yaa ngi tuus di bàkk waaye cummikaay yi bokkuñ waaye nag nañu xam ne ci mukaay bokkuñ de cummikaay bi wér ci mukaay bu wér te wóor te wóor mooy yàlla subhanahu wa taala mooy yàlla subhaanahu wa taala loos ku la fa fekk ku la fa fekk soo ko songee daan ko foo ko songee daan ko su la songee nga daan ko bu la songee it nga daan waaw boo amee mbokk mu mel noonu boo amee nag mbokk mu mel noonu subaak ngoon subaak ngoon loolu lay jëflante ak yow loolu lay jëflanteeg yow ci dëggu ci dëggu wax la kuy yàlla wax la kanay yàlla noo war a def sa digganteeg moom noo war a def sa digganteeg yàlla kuy rasulullah ana kanay Seydina Muhammad lan la la ci yàlla sant lan la la ci yàlla sant lan mooy sa xaqi wayjur ana lan nga war a joxe ci àqi way lan jur mooy xaqi dëkkandoo lan mooy àqi dëkkandoo noo war a mel ci sa biir néeg nan nga war a mel ci sa biir néeg ci sab saal ci sab saal ci sab ëtt ci sab ëtt ci penc mi ci pénc mi ba sa wàll ba sa wàll ci réew mi ci réew mi ci peuple bi ci peuple bi nga mën ko joxe nga man ko joxe na mu gën a rafet na mu gën a rafetee defe naa ni lii leer na defe naa lii de leer na kon li Baye Abdoul Aziz Dabakh daan wax kon li maam Abdou Aziz Dabakh daan wax ku des dese ku des dese waaye ñoom wàccoo nañoo ak ñun waaye ñoom ñii de wàccoo nañu ak ñun yàlla nañu yàlla boole nangul yàlla nañu yàlla boole nangul lu mel nii mbokk yi lu mel nii mbokk yi dafa am ñoo xam ni dafa am ñoo xam ni seen jataay seen jataay donte le seconde la donte la seconde la maa ngi leen di ñaan mu ngi leen di ñaan ku nekk na am ittey ci ne kenn ku ne ci ñun na am yittey am lu muy enregistré am lu muy enregistré na am ittey na am yittey gëstu gëstu xamlu ba man di bind ba man di bind ba jataay bu mel nii ba jataay bu mel nii soo enregistré wul soo enregistré wul soo fasul soo fasul nga am loo bind nga am loo bind yóbbaale ko man di ko nafar man di ko nafar ndax alquran la ndax alquran la ndax nit ki wala jullit bi mën na am lu ëpp ndax nit wala jullit mën naa am lu ëpp alquran déedéet sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi jërëjëf ñu ngi wuutu njaboot gi yëpp ñoo ngi wuutu njaboot gi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw góor ak jigéen mag ak ndaw wuutu itam say kilifa wuuti it say kilifa man dama naan toujours moom dafay wax toujours ne yow lañu yàlla boole suñu amee bëgg-bëgg su ñu amee bëgg-bëgg lu ñu bëgg a tawat lu ñu bëgg a tawat ci yow lañu war a ñëw yow nag yaay seet nooy def ak say mag ndokk nag ndokk ba say mag yëpp àndee ba say mag yëpp àndee bég bég kontaan gërëm la sant la ñaanal la yàlla yàlla na yàlla nangu ñaan googu dañu lay tiitaroo wallaahi amuñu lu la ëpp te ñaanuñu yàlla am ko te ñaanuñu yàlla am lu la ëpp moo tax wéetuñu moo taxit wéetuñu nammuñu dara wutiwuñu leneen dontale matuñu amuñu yàlla boole nañoo alhamdulillah yàlla bu sama làmmiñ lor ku ronu keppaaru Serigne Mbaye effort boo def rek am dimbalal yàlla tey ak ëllëg yàlla nañ ko muurloo yàlla na yàlla guddal saw fan yàlla na yàlla dolli sa wér yàlla na la yàlla dolli kàttan bari na ñooy déranger ci fépp nag ndax lan dëgg moo mel noonu ku bind mbindaafoon yi ana kana bind mbindaafoon yi ku leen di wërsëgal ana kanay wërsëgal mbindaafoon yi ku leen di sàmm ana kanay sàmm mbindaafoon yi yàlla am na ñu mu déranger ci mbindaafoon yi te teewul yàlla mi def loolu yëpp am na ñu mu déranger ci mbindaafoon yi kan la doyloo muy ndawam ku yàlla doyloo muy ndawam yónni ko ci ñëpp Seydina Muhammad am na ñu mu déranger kan la ñu yàlla booleel muy sunu sëriñ Cheikhuna Tidiane am na ñu mu déranger ak i xulafaa o ba ci sa maam Cheikhul Hadji Malick ak sa waajur yi fi jaaroon te des fi ba léegi sëriñ bi nag ba ci yow mi da ngay déranger waaye la ñu waxoon sallallahu alayhi wa sallam kër gi daal am na borom insha allahu taala yàlla dina ko wëttul boppam ba kenn du ci yegg ku la xaar si yàlla na xaddi te ku la joxañ na yëg ne ñun la joxañ insha allahu taala bég nañu kontaan nañu xamuñu daal lu ñuy wax sax dañoo bég ba xamatuñu li ñuy wax ba ci sa waxtaan toog naa diir bu yàgg sama jëbi bu laalee suuf damaa fa kastalu daan su ma gisee sama mbaax ba àggal du ma sangu set su ma gisee sama mbaax ba yeggal du ma sangu set lu bari maa ngi ci woon lu bare
ci yoon waaye yàpp ngir yàlla waaye ngir yàlla ak yonent bi ak moom waxtaanam laa déglu am lu ma yëg ci sama xol ba soppeeku naa léegi alhamdulilah boole ko ay jooy yu métti wallahi alazim ne ko boo toogee ak moom si ngir yàlla rek nag ma dimbali kàddu yi nga dugalal ma ko ci noppam kon fii lañ ko war a waxee ñu mel noonu la ñu soxla léegi naxaate bi dafa bari te surtout nag li sëriñ bi tëjee léegi man ak yéen ñun ndaw ñi ñun taalibe yi nañu leen ñu jàngi